des soldats de la FNIL et des militaires libanais blessés dans des frappes israéliennes. Israël ma ngay wéy ji def la ko neex rek ginnaaw ba mu faatee leen ki soldats yu réewum Liban jaare ci guerre bi dox diggam ak waa Hezbollah ak itam ñoo xam ne ay soldats yu FNIL lañu mu am ay gaañ-gaañ ñu leen teg defaat na loolee. Israël daal dinay blessé ay soldats yu réewum Liban ak itam ay soldats yoo xam ne kon ay casque bleu lañu ñu ngi leen wooyee des soldats de la FNIL et casque bleu yi nag foo ko déggee rek mooy soldats yi nga xam ne mbootaayu xeet yi ñu leen di yebal léeg-léeg ci ay warab ngir maintien de l'ordre wala boog ñu leen wooye kon maintien de la paix loolu moo leen tax a jug. dafa am ñu nekk foofee nag Israël xam ngeen ne fan yii dégg ngeen coono mel noonu am fa mu am ñu mu bombardement yi defoon gaañ ci ñenn am na ñu mu gaañaat ca ñoom ak itam ay soldats yu réewum Liban mi ngi ko def jaare ki ñaari frappe de drone yu mu amal doon visé benn oto fële ca Sayda nekk ci bët Saalumu Beyrouth capitale bu réewum Liban attaque boobu nag faat na ca ñetti étudiante waaye itam gaañaale ci itam ñetti soldats yu réewum Liban ak itam ay casque bleu yu FNIL loolu la di kon def démb la am lii maanaam daal benn oto boo xam ne ay civil la sëfoon ñu ne ay étudiante la ay étudiant la Israël bombardé faat ca ñett bombardement yi nag moo jur moom amaa waa gaañaale ca ay soldats yu réewum Liban ak itam ay casque bleu mooy ñi ñu wooye casque bleu de la FNIL nga xam ne mbootaay xeet ñeen faral di yóbbu loolu nag tax na ministre libanais des affaires étrangères kon condamné bu baax a baax jëf ji di woon ak communauté internationale bi ñu wax ak Israël mii nag lii muy def moo da koy dakkal ndax kat mbir mi ngi bëgg a ëpp ki jamono jooju itam am na ñaari gendarme yu réewum France yu nu jàpp ca Jérusalem tax na France woolu ambassadeur bu Israël ci am réewam ñaari incident am na fële ca Jérusalem chef de la diplomatie française muy ki ngeen gis ci photo bi borom nel bi dafa ñëwoon ca Israël ba mu fa ñëwee nag fa mu nekk dal fa ci la ñaari policiers yu réewum Israël daal di kon armé wu ñëw dugg ci biir établissement boobee wala bokk ay policiers du ñaar sax ay policiers yu réewum Israël dugg kon fi nga xam ne fala ci benn établissement français kon daal di teg loxo ñaari gendarme yu réewum France yoo xam ne kon dañoo civilu daal leen di yóbbu loolu nag moo naqari France lool ba tax kon France daal di convoqué seen ambassadeur ngir nag laaj lii waa Israël def fan lañ ko teg ak léegi tam noo tax ñu leen di jàpp loolu kon di incident bu am ci diggante Israël ak waa France auditeurs yi Mouhalim info